télévision Presse Afrique TV mbokk yi jërë ngeen jëf té yamoko aljuma ñaar fukki fan ak ñent ci wëru mai atum 2024 dalé leen jam ci ligéne fassiyete yene kay ñu xey doré koku témoin quotidien mi xey dikat ak ñun ci xëtam wu ñëk ñëwaat ci digënté bi dox APR ak wa pasté fu melni nak fim tolni bo defu nank dinañ am réro ndax japp nañ né fofu ci assemblée nationale ñom wa APR ño fa am majorité ba tax na nak fim tolni déclaration politique générale bu Ousmane Sonko di njital gouvernement bu Sénégal ñu koy daldi xarandi fofu ci assemblée nationale waye bo meutu nak mbir mi du yomb dara ndax it yene kay bi dikat na ci jamono ji nga xamanteni ci réseaux sociaux et plateau télévisé yi gis nañ né nak fim tolni di wa APR ñu cey daldi nek di critiquer lepp lu jëm ci walum yorinu gouvernement bu Sénégal waye tamit ñew ci arrestation yi nga xamanteni ñëk na ak grenade lacrymogène yi nga xamanteni dal nañ leen koy daldi sanni lepp rek ñu daldi fêter ci li nga xamanteni mom moy opposition bi yene kay bi nak di laccé ndax Ousmane Sonko ñëwum fofu ci assemblée nationale ngir def déclaration politique bu général lam ndax loolu te dina daldi yomb yene kay bi daldi ci def geustu ak taxaway bu yatu ñu dem sét wat benen ëtt yene kay di les échos mi xey dikkat ak ñun ci mobilisation bi nga xamanteni nak wom wa cadre APR yi muju nañ ko daldi woté fexé ba dañu libérer ki nga xamanteni mom moy ba jaxaté waye tamit yamuñu ci ndax it ñu ngi danka fu ki di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñom nénañu dinañ daldi taxaw def sen kemto layu katan ba le président Pastef bi li nga xamanteni fonction la mu koy daldi wuttu ki nga xamanteni mom moy Bassirou Diomaye Faye ndax dañu japp né Ousmane Sonko lamuy doxal jamono ji mom Bassirou Diomaye Faye moko waron daldi doxal ba taxna nak ñom ñi nga xamanteni ay partisans lañ wala sax ay cadre yu vote parti bi di APR ñom nak ñu ngi daldi woté ab convocation bu secrétaire exécutif bu APR ngir ñu amal évaluation jëm ci li nga xamanteni mom moy sen parti bi ak élection yi ñu jumé ke fañu bëgg daldi dem ba taxna dañu dessandé ci yene kay bi di les échos ba tay wax ci assemblée nationale ak Abbas Fall melni nak koy fexé bay dankafu yenn ministère waye tamit di joxé fukki deugam ndax Abbas Fall mu ngi xam lené fim toll ni mom tass assemblée nationale mën na ñew denc kaddu yoy ba ci kanam li tax mu wax lool nak bokku na ci rôle bi nga xamanteni japp na né assemblée nationale dinañ ko daldi xarandi lepp rek jëm ci walum dissolution bu assemblée bobu mom Abbas Fall mu ngi xam lené li ni mel warna mëna xaar waye Abbas Fall tamit mu ngi ñëwaat ba tay ci député yi nga xamanteni ñu nekk ci majorité bi mom Abbas Fall daldi né njott di xamal né amna ñu nga xamanteni paré nañ nopi ngir and ak gouvernement bu Sénégal lepp rek jëm ci ay questions internationales yi nga xamanteni tamit bu ko état bu Sénégal daldi koy téggé ci table di ñomit dinañ ci daldi and ndax réew mi rek mo leen daldi ñor Abbas Fall yamu fo wax né tamit ñëw jëm ci li nga xamanteni mom moy cohabitation jëm ci choses yi nga xamanteni japp na né nak li ni mel dañ ko commencé daldi salfañé wayé tamit né mom Abbas Fall né yëkëti kaddom di xam la né mom Abbas Fall taxawayam nak mom moy xéxal askan wi wayé nak bép ministre bu xaar mu lay ragal sa ginaaw ci assemblée nationale bobu bu yong japp ne nak mo Abbas Fall doxut ci lolou te yit amut yoy sax yité ñu dem sétuat ben atiyene kay du l'observateur mi xey dikat ak ñun ci ciow li nga xamanteni nak fim toll ni mbokk yi ñu ngi jaaji dem ci tabaski ay semaine rek dal ci dess japp leen nak fim toll ni mu ngi melni tension lañ dal di bindu ñom wa l'observateur dem ci tabaski bi ndax dañu japp ne li du soblek pombe terre fim toll ni nak gisunu ko sax ci li nga xamanteni mom moy marché bi prix ak ndeg yi nga xamanteni mom lay jar japp nañ ne fim toll ni nak yokote mën na ci dal di amat yi waye dax yenn bërepp yi nak waxuma la gis pomme terre sax waye prix ba sax ñom dañ ko daldi xamul lu ba tax na ne mom directeur bu ARM mon nak mu ngi ñëw di indi ay explication yi leral dem ci ñakum soble sec li nga xamanteni mom moy pomme de terre bi ci jamono ji nga xamanteni ñu ngi wajal dem ci tabaski bi bay tay dañuy dessand ci l'observateur waxe tamit ci parti bi di PDS jamono juñ toll ni nak yene kay bi di samp blaaj di xam la ne PDS ken xamul ndax fan moy guddem rawati na ci walum politique ndax fim toll ni gisunu ben yoon mu opposé wu wala sax mu daldi and ak ñi nga xamanteni ñom ñoy gouvernement bi yene kay bi nak daldi ci def jangat bu reuy jëm ci li nga xamanteni mom moy PDS ak ëllëgëm ci walum li nga xamanteni mom moy politique ñu daldi dessandé batay ci l'observateur waxi tamit ci réforme yi nga xamanteni namu nañ ko daldi amal ngir jubbanté ak ciopati li nga xamanteni mom moy walum justice di yoon ba tax na né nak li nga xamanteni ñom ñoy nek ay acteurs société civile magistrat huissier ñom nak daldi nañ amal ay proposition ngir ñu fexé ba daldi chambarat li ni mel lu doy war nak mom mo dal ben pour tiktoker fofu nak ginaaw bi nga xamanteni ci division spéciale bu cybersécurité mom nak dañ ko mujj daaj ak loxo ginaaw nak bamuy dem di jangat ki nga xamanteni mom moy
forme bu ki nga xamanteni moy actrice bi di Jayna Batal ci série bi di bété bété ginaaw l'observateur ñu dem sét watu benen atu yene kay di source a mixé dal di dekkal dalal ki nga xamanteni mom moy Aliou Dione nek diwriñ jinn denk lepp lu jëm ci walum comme social ak li nga xamanteni mom moy solidaire mom Aliou Dione nak di ñewat ak Macky Sall ak gouvernement bi nga xamanteni mom la dal di wessu mom nak mu japp ne fim toll ni buñuy wax walum financement wala microfinance ci walum li nga xamanteni mom moy économie ak société sociale ak solidaire yireum Sénégal mom ak gouvernement bi fi wessu mom nak ñott ne li ni mel ñom daw ñuko doxé mom Aliou Dione ñewat na tamit ci wax ci gouvernement bi wessu japp ne nak jamono ji nga xamanteni waxon nañ dañuy créer ay emploi créer ay financement ñom nak lañ doon def moy japp xaliss diko dal di salfagne diko dal di sédélé ba taxna nak ci alarba ji nga xamanteni mom lañ dal di wessu mom Diorine Dine Denk walum comme yi sakku won na ci ay xalem ngir ñu dal di demander secrétaire général bi ngir mu arrêté lepp lu jëm ci walum financement waye tamit yamu ci momit ki nga xamanteni mom moy Aliou Dione ñëwaat na ci financement politique yi nga xamanteni japon na né ñu bari ci ñom dañ ko dañ salfagne ba taxna demb ci Bambay mom Aliou Dione yëkati cadeau di xamal né fim toll ni amna yenn su ay doom adam yi nga xamanteni ay homme politique lañ ñom nak lañ dañ def mom moy dañuy jël xalé yi duwal leen ci li nga pour lu jëm ci walum financement waye dañu gis né nak ci mu jël tel ga ñom ño jël financement yi diko daldi encaisser ñu dessandi ba tay ci Aliou Dione japp né nak lu tollu ci ben milliard mom lañu daldi recouvrir ci lepp li jëm ci walum fonds ak lepp lu jëm ci walum li nga xamanteni mom moy combi Aliou Dione yamu ci ñewat na ci li nga xamanteni mom moy ciowal ba jaxate gi nga xamanteni yëkëti né kaddu ñagas tek ko ci ko bop ki di Ousmane Sonko mom Aliou Dione nak la mu daldi wax mom moy ki di ba jaxate ku nekk da koy jël def ko sa bop ku nekk ku melni Ousmane Sonko ñu tumal ko nga jël ko def ko sa papa nga xol bu baax lan la ba jaxate wax ki di Ousmane Sonko mom Aliou Dione yamu fa di wax leena gatsa gi mom dinañ ko daldi woyal ci kep ku nga xamanteni dafo lu jaar yoon jëm ci li nga xamanteni mom moy rew mi mom sax dem na ba joxe app bi nga xamanteni ñom dinañ ko daldi descendre ci pouvoir ba juroom fukki at la ki di Aliou Dione daldi wax ba tax na ne mom Aliou Dione nak ñewat na ci ki nga xamanteni mom moy nat biñ ko tab mu daldi dem nek ministre mom nak japp na ne bi ko Ousmane Sonko wolo dako daldi joxe CVM waye nak lam ko daldi wax mo Aliou Dione di consultation rek la kon nak mom Aliou Dione japp na ne lolu donton nomination bi ñu koy amal après ginaaw ba mu tayto li di ay dossier ni mom Aliou Dione sax dem bay laccé ne li bu nekul appel à la candidature ana lan moy don appel à la candidature ñu ñew ci benen yene kay di point actu mi xey dikat ak ñun ci ñaari doom adama yi nga xamanteni ño gënon feus di langue politique rawti na ci parti bi di Pastef di Amadou Ba ak Ayib Dafé yene kay bi nak ñewat ci lan mo tax bo batay ki di Ayib Dafé ak Amadou Ba ken falu len li jëm ci ay poste yi nga xamanteni japp nañ ne cabinet bu chef de l'état bi nekkuñu ci gouvernement bi nekkuñu ci waye tamit yene direction stratégie gis nañ ne yoyu les poste ñom ñaar ñi nekkuñu ci ba tax na Amadou Ba nak yene kay bi daal ci ñewat telam nekkon mom mo nekkon mandataire bu Bassirou Diomaye Faye nek tamit membre cabinet bu Ousmane Sonko mom nak japp ne di lay mel taxna ba nga xamanteni candidat Ousmane Sonko bi di Diomaye ñom dox nañ ci lu yaatu ndax ay dafé momit gis nañ ndam dañ baganté ci conseil constitutionnel mu def na ciow li nga xamanteni mo doon top nak est ce que nekkul lolu sax mom mo tax ba ñom siw giñu siw lolo tax ba falu ñu len waye rek wa séju ñem ñi ngi wax seen dom ji na ñu ngi xaar ñu daal di koy tab ci li nga xamanteni mom moy yenn kuré di nek ci réew mi di Ayib Dafé ginaaw yene kay bobu nak di point actu dañuy dem sétuat ben yene kay di Libération mi xey dikat ak ñun ci ki nga xamanteni mom lañu daldi bom moy ki nga xamanteni moy enseignant bi nek fe ci diwanu Thiès ñu gën ko xam ci Enekali ginaaw ban ko daldi faté nak yene kay bi ñewat na ci révélation enquête bi japp ne nak lañu daldi xam le mom moy fim toll ni ki di Enekali dafa am ko doon xaar diko daldi bëgg jël bakanam ñom nak tésu li nga xamanteni mom moy agression bi dañ ko daldi dakk ndax dañu japp ne li di téléphoneam ak sac bi nga xamanteni defon na 800,000 francs bom Ali mom Alain Kali mu ngek mom ñewat tamit ci li nga xamanteni mom moy mbir mak martu ba nga xamanteni mom lañ ko daldi dor ak paka ba ginaaw nak mom neew Aliou Kali bi ban demé ci wet ga fa lañ fekk martu bi mu tak rip ak deret yene kay bi daldi ci ñewat waye ñewat tamit ci trafic présumé du drogue bi nga xamanteni bi moy ñettel retour du parquet bu doomu Idrissa Seck Djidj Abdoulaye Seck ak nga xamanteni ñom la daldi andal ba taxna nak information judiciaire mom lañ daldi fasséné ubbi jëm ci walu wowe le ginaaw yene kay bobu tamit dem ci enquête mi ñew ci relation
maire de Dakar ak chef de l'état fim toll ni nak japp nañ ni xiro ngaayo bi nga xamanteni amna ci digënté maire Dakar état bu Sénégal li ni mel nak yag na ndax japp nañ ni depuis atum 2009 état bu Sénégal musul déggok maire bu Dakar wala maire sax de la ville li ni mel nak taxna ba lenn kay bi dal ci ñëwaat japp ne nak li li xamanteni mom moy maire Dakar gëj na nek kep ko yor gëj nga bok ci li nga xamanteni mom moy gouvernement bi wala sax ci état bi ba taxna pat patiral bi nga xamanteni Batalemi Dias dal di nakoy woté li ni mel nak ñu kay bi dal ci ñëwaat ndax nekul lepp lu jëm ci walum li nga xamanteni mom moy stratégie ndax japp na né état bu Sénégal mënul dem bay maire bu Dakar tamit mënul dem bay li nga xamanteni mom moy état bu Sénégal ndax it amna solo yu am solo yu événement am solo yi nga xamanteni ñu koy wajal lepp rek jëm ci walum jeu olympique bi nga xamanteni Dakar mo koy dalo projet de voirie autonomisation édifice ak public lepp lu jëm ci walum te fexel ba ñongal dëkk bi ak santé li nga xamanteni japp nañ né nak mom mo gëna nek priorité ci maire bu Dakar di Batalemi Dias yi ni mel nak japp né mom Batalemi Dias soxla na bu baax ndimbal li nga xamanteni mom moy état bu Sénégal ginaaw li yene kay bi tamit di les enquêtes ñu dem sétat benen eut yene kay di vox populi mi xey di kat ak ñun ci Abdoulaye Lib mi nga xamanteni mom nak tab nañ ko bes ci ministère bi nga xamanteni mom moy yor lepp lu jëm ci walum kom lepp rek ñëwaat ci walum li nga xamanteni mom moy secteur privé yek bor ba nga xamanteni yoron na leen ko ñom wa secteur privé bi nak japp na du tollu ci 300 milliards ci suñu copar yoron na leen ko ba tax nañu daal ci ñëwaat ki nga xamanteni nak mom moy Birame Soule Diop denk ko lepp lu jëm ci walum gantax gek pétrole bi mom nak mo ngay dalal xelu askan wi di japp leen nak kep ki nga xamanteni fassé na nga am ci kom mi rawati na sax ñi nga xamanteni ñom ñoy suñu ndaw ak suñu askan japp leen ne dina ci daal di am cadre yi APR nak ñom dañu japp ne ab réunion lañu fassé ne daal di amal lepp rek jëm ci pouvoir bi nek sur place ñom nak lañuy demander mom moy fexé ba démocratie daal di am ñu mobiliser ñom it ngir fexé ba libérer lepp lu jëm ci walum président de la république bi nga japp ne mom Ousmane Sonko dafa bëgg jël li nga xamanteni mom moy postam ndax jamono ji japp ne lamuy doxé mom Ousmane Sonko mom la ki di njitum rew mi wala na dal di doxé ba taxna nak yene kay bi dal di dikkat ci ñëwaat tamit ci arrestation bu ba jaxaté ak ki di Imam Ndaw japp leen nak altiné yamok ñaar fukki fan ak juroom ñett lañuy dal di amal jugement bi ci kanam mu li nga xamanteni mom moy juge bi ñom nak lañ leen di bo topé bokku na ci diffusion de fausse nouvelle manam wax lu nga xamanteni du deug ba tax na plainte mu dina ci dal di am ki ak plef nak nek Ababakar Mbaye mom mo Ababakar Mbup moko def activiste du républicain bi di ba jaxaté ginaaw yene kay bobu nak ñu dem séti wat benen yene kay di tagat yaram di stade quotidien mi xey dikata ñun ci ndaje mi wara dox digënté Sénégal ak République bu Mauritanie ñom nak japp nañ ne fim toll ni qualification Coupe du Monde yi wara am fofu ci Brésil Qatar fofu ci Qatar Mexique ak fofu ci Canada sax Mexique ak États-Unis ñom gaynde yu goor yi tay di lañuy xarandi li nga xamanteni mom moy sen liste bi waye nak Aline Cissé yene kay bi di laaj ne ban attaquant la wara tek jëm ci li nga xamanteni mom mo tax ba match bobu ñu daal di koy gagner yene kay bi ñëwaat ci tournoi U20 bi nga xamanteni ñu ngi daal di dalal suñu gaynde jigen ñi ki di Adji Diagne nak mom japp nañ ne gardien la bu équipe nationale sélection A bi waye tamit attaquant la bu U20 dem nak mom mo dougal bi dal def passe décisif ñu dem cette wat benen atu yene kay fa lañ koy dal ndar képp ak suñu lamb ñew ci doomu dangu bi nga xamanteni japp na ne nak mom barena 100% teungeet lay dal di woté ginaaw bo pikine woté tamit 200% pikine japp leen nak combat bi dina dox ci digënté gri 2 ak ki nga xamanteni mom moy doomu dangu yene kay bi dal di ñëwaat ci li nga xamanteni mom moy face ak Dakarou japp nañ ne fim tonni nak takku nañ taxaw ngir Giri 2 ak Lagrose ak Pape Ndoye ñomit ñu daldi am ndam jëm ci li nga xamanteni mom moy écurie Dakar bu face ak japp nañ ne nak fim toll ni 4 ans danaka ñent VIP yi ngi ni ñom ño nek ci kaw ki nga xamanteni mom moy le tigre di face Tafa Gueye ñom nak ñeneñ dinañ daldi dem ba jeex ngir daldi jël ndam Victoire Emmassène contre Sathiès Emmassène nak neena mom jeexal goot fim toll ni le Taishing neena dina am benn combat bi nga xamanteni da koy daldi dem wutali mbokk yi kon tiant ak ñal leen seen and ak Teewlu Presse Afrique TV di leen fatali ne bu fukki waxtu jotté géradu dañ fi ñew ci journal des JT lata bobu mbokk ñu leen di bayyi ngeen taxé lu wël ci ran suñu programme ci Presse Afrique TV ak presseafrique.com nestu ñu dékkat ak yeen ci yeneen jotay yu xibar